yàlla dolli leen sàmm képp ku wallaay bismillaay may way ku baax kee Seydi Mbaye Seck yàlla dolli leen sàmm képp kuy loxo yi Sénégal ñàkk na góor suba Sénégal ñàkk na góor suba waari ceer jooy nanu wetaay ku mel ni kii fu mu bawoo ña fa nekkoon dañuy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي عرف نفسه بقل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم عرف نبيه بقل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا mbokk auditeur mbokk auditrice Ngaye FM ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sun ñaari way jur ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baalaax tabarakallahu di commencé nuyoo bi ak ziyaar bi comme niñ ko baaxoo ci Serigne Modou Fall fii ci Ngaye Mékhé di ko nuyu di ko ziyaar bu baax moom ak ay rakam yëpp tabarakallahu Serigne Mouhamad Mansour Fall Serigne Ousseynou Serigne Pape Ahmad ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci tabaski génnu génn waaye di leen baalu xaq te di leen baal ax ñaan yàlla yàlla yàggal leen suñu kanam barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu lay demee ba seen kan di ziar imam Cheikh Kane waaye di ziar imam Abdou Samad Kane ñoom itam di leen ñaanal yàlla di leen ndokkeel ci julli gi di leen ñaanal lépp loo xam ni def nañ ko ci waaye bépp taxawaay boo xam ni def nañ ko ci dëkk ba ak ci julli gi yëpp rek yàlla yàlla nangu ko yàlla def ko muy ay xéwal yàlla def ko muy fajuk aajo yàlla tasaare ko ci dëkk bi yëpp barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàggal leen suñu kanam macha allah taxawaay bi rafet na lool waaye noonu lañu dem ba Mékhé di ziar imam Fadul Ndoy moom it di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci suñu kanam waaye Mouhamad Ndoy ñu ngi koy ziar bu baax suñu soppe boobu nga xam ni moo nekk ca daara ja nekk fa ak tot tànk yi yàlla taxawu ko yàlla dolli ko kattanal noonu lañu dee bëndër di ziar imam Alsane Gueye moom it tabaarakallah di ko ñaanal yàlla dolli ko taxaw moom it ca taxawaay ya ca daara jaak yëpp rek macha allah lépp rafet na macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax waaye di dem ba mbërin di ziar imam Socé Fall imam Ndiame Fall di suñu oustaz moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax imam Ndiame waaye di ziar imam Ndiol Fall oustaz Ndiol ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye suñu baay Cheikh Fall duñ ko fàtte moom itam ñu ngi koy ziar bu baax di ziar mboolem imam boo xam ni moo ngi foofu rek dem ba Xaymbar duñ fàtte suñu maam Daouda Ñing moom itam ñu ngi koy ziare bu baax imam Ibrahima Fall ñëw ba yëmma di ziar imam Sanor Kane moom itam di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci suñu kanam yàlla dolli ko taxawu waaye di dem ba Ndoyeen imam Sidika mboolem imam boo xam ni moo ngi ci gox bi rek ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar imam Mansour di Ndiréen jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo imam Khalifa Diop fii ci Diop moom nga xam ni moom la yàlla dogal mu jiite mboolem imam boo xam ni moo ngi ci commune Mewane bi kon ñu ngi jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxoom mu yóbbaaleel ñu mboolem imam boo xam ni moo ngi ci commune Mewane bi waaye du ñu fàtte suñu soppe boobu nga xam ne moo nekk ca daara ja Mouhamad Lamine Diop xam ni moo nekk ca xale macha allah ko ñaanal yàlla dolli ko kàttanal ba yéene bi mu am ci xale yi yàlla mottalil ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu lay ñëwee ba Ngaye di ziar Serigne Makhtar Mbacke fii ci dëkk bi ñu itam di ko ñaanal yàlla dolli koo kàttanal yàlla dolli koo taxawu ba liggéey bi nga xam ni mi ngi ko sumb di ko liggéey ci yoonu maam borom Touba wi yàlla kàttanal ko ba mu yóbbu ko fi nga xam ne mooy fi kawe njortam barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu lay nuyee mboolem imam boo xam ne moo ngi ci biir dëkk bi di ko ziare di jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci suñu loxo xarit suñu loxo soppe imam Pape Ngom mu ziaral ñu mboolem imam boo xam ne moo ngi ci biir ñi ngi koy ziar di ko béggee bu baax di ko ndokkeel ci julli gi di ko baalu xaq te di ko baal ak di ñaan yàlla ñu yàlla boole jégal
tabarakallahu mbokk yi xam naa dégg njëkkanteeg waxtu wi rek di ziar noonu mboolem imam boo xam ne mu ngi ci gox bi rek waaye mboolem imam boo xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ci rajo bi ñu ngi lay ziare bu baax di la ndokkeel ci li nga xam ni yàlla defoon na ko ñu doon ko taxawee muy tabaski bi macha allah rabbi xutba yi yu bare bari déglu nañ ko yu bare bari bàyyi nañ ko xel waaye macha allah ñëpp rek bokk fu doon waxee waaye ñëpp itam doon wax joo xam ni juy jubbanti nit ñi la waaye juy tax nit ñi xamaat fi ni teg seen tànk surtout ndaw ñi nga xam ne ñi ëpp ñëpp ñi xutba li gën a bari ci ndaw ñi leen gën a jëmale seen xutba kon ndaw ñi am na taxawaay bu nu war a taxaw waaye am na fu leen di seen tam macha allah rabbi di am kontaante bu baax a baax ci loolu di ñaan yàlla yàggal leen fi ñoom itam message yi am na solo message yi jàll na tabaarakallah noonu lañuy ziare mbooleem auditeur auditrice Ngaye FM képp koo xam ne yaa ngi doon béggee atu jàngkat yi bu àjjuma jotee 11h30 ñu jël seen rajo kal ko ci 93.5 ndax di béggee atu jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñoo fiy teew di fi tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah dama koy faral di wax ni suñu gox bi nanguwuma ku leen gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah émission bi wane na ko yeneen ak yeneen wane na ko yal na yàlla fay leen yiw tabaarakallah ñu ñëwaat suñ beneen émission comme niñ ko baaxoo bu leen defalee animation waaye di leen indil invité yàlla dogal na keroog waxoon naa leen ni leen wàccaayu tabaski daan ko def ak oustaz Khalifa waaye ku ne xam na ni ndéwénal ñi ngi ko daan ànd ak oustaz Mame Mor Gassama moom lañ ko daan àndal mu ànd ak oustaz Babacar ñi ngi waaye tey nag oustaz Babacar ñëwul waaye ndeysaan am na ku ñëw ko mat palaasam tabaarakallah tuut ci kanam den bàyyi mbokk mi présenté ñu ko wa dugal ko incha allahu rabbi tabaarakallahu kon tey comme nañ leen ko diggee woon keroog àjjuma ñu ñëwaat ak noonu ànd ak Mame Mor Gassama comme ni mu ko daan joxee ndéwénal incha allahu rabbi tey nag nee naa leen waxtaan wi du bari coow li du bari la ma leen waxaan ba ma fi jógee keroog wàccaay wi gàmmu laa koy def waaye ndéwénal li gàmmu laa koy def incha allahu rabbi kon na ñëpp taxaw xaar di béggee ñëpp rek tabaarakallahu mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi jël sa téléphone di woote di nemmeeku waaye bu émission bi amul nga daj ci loo xam ni di laaj lu tax amul macha allah ñëw nañ incha allah fas yéene koo àndaat ak yéen bu soobee yàlla kon noonu lañ ko fas yéene doxale bu soobee yàlla bu ko defee Mame Mor dañu lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi ziarante ak ñoom incha allahu rabbi ñu doog a dugg ci yëf yi Mame Mor asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Modou Kane ñu ngi lay ziar bu baax macha allah di la wàcce sa wàccuwaay macha allah di kontaan bu baax ci suñu tasewaat fa tabaarakallaahu ñuy ziar tamit di nuyu mbooleem ñi nekk ci kër gi ñëpp buñ ko jiitalee ki nga xam mooy directeur ba ci képp rek ku nekk ci rajo bi dafa yëngatu ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye tamit di nuyu mbooleem mbokk yi ñuy dégg ñëpp fa tabaarakallaahu ñuy nuyu tamit mbokk yi ñu àndal yëpp di Serigne Bara Fall mais ak Serigne Mor Diop Serigne Mor Diop ñu ànd tamit ak Oustaz Ahmed Dieng nga xam ne tey moo fi war a wuutu Oustaz Babacar Ñing nga xam ne ngànt rek moo ko téye muy sama xarit di sama wëllëre di sama lépp di borom baax macha allah Oustaz Babacar xam te ni miin nga lool ñu daan ànd di fi ñëw macha allah nag tey ngànt rek moo ko téye moom ak ñoom xaaju màgget ak ñoom sëñ Babacar waaye nag tabaarakallaahu rek mu mel ni tamit ñuy nuyu mboolem waa bëdd yëpp buñ ci jiitale suñu waajur Serigne Moussa Gassama ca bëdd ko nuyu di ko ziar nuyu suñu waajur wu jigéen fa nekk nuyu tamit suñu mag yëpp suñu nuyoo Abdou Gassama yóbbaale ñu ci des ñëpp waaye tamit nuyu soxna yu tedd ya fa nekk yëpp fa tabaarakallaa bàyyiwuñ kenn di nuyu waa bëdd yëpp nuyu imam Baye Makumba Gueye ñu ngi koy nuyu di ko ziar waaye tamit di nuyu imam Baye Mbaye Sow ak yeneen imam yi ci topp yëpp fa tabaarakallaa ñuy nuyu tamit chef de village Baye Moussa Ndiaye ak moom it ñoom ko bokkal ñëpp su ko defee fa tabaarakallaa waa bëdd yëpp nag nuyu nañ leen soppe yeeg xarit yeeg ñëpp fa tabaarakallaa xëy na boo limee da ngay juum wala doo matale fa tabaarakallaahu daal waaye daal ku ci ne ku déggul turam tam xam ni suñu xol tudd nañ ko suñu xol fa tabaarakallaahu ñuy nuyu tamit waa Njaay Coro ñëpp moom it buñ nuyoo imam ba di Baye Mbàkke Njaay moom tamit yóbbaale na ñëpp waaw su ko defee waa Njaay Bumbeek waa Mbijeen ak waa Bëdd Forage ak Njaay Ngasama ak Jokkul ak Ndogol ak Saateek
tudd kel yëpp bàyyiwuñ kenn ñu nuyu tam waa kel bu baax di nuyu sëriñ Issa Touré fa tabaarakallaahu di nuyu tamit ba waa Mbaaxeen di nuyu sëñ Modou Guèye ma fa nekk nga xam te ni moo fay sëriñ Ousmane ñu koy nuyu di ko ziar di ziar waa Mbaaxeen yëpp fa tabaarakallaahu tundu kel daal tundu ngaay képp koo xamante ni yaa ngi fi yeewoo rek ñu ngi lay nuyu te di la ziar fa tabaarakallaahu kon su ko defee sëñ Modou loolu moo doon nuyoo yi comme ni nga ko waxee rek ñoo ko ndewenal gi moom incha allah tey xam naa ne narul yomb daal. ndeysaan macha allah comme noonu mu dugg gisee ci nuyoo bu am solo boobu yal na yàlla nangu nuyoo bi matale na tabaarakallaahu xam naa dañuy dem ba. waaw sëñ Modou doguma la waaye damay fàtte nuyu sama maam. sama maam yi fi nekk ak sama ndijaay itam. maa leen di nuyu bu baax maam Nogay Guèye ak maam Soxna. tabaarakallaahu maa ngi leen di nuyu ak sama ndijaay yëpp su ndijaay tonton Bas Diallo mu ko nuyoo mu yóbbaale ci des ñëpp ak sama yumpaañ yi fa nekk waaye di nuyu tamit sama tante sama goro di soxna Bintu Diallo ñu koy nuyu bu baax moom tamit di nuyu tam sama ustaas yi nekk fii yëpp ngaay parce que école sëñ Cheikh Mbacke bi jaar naa fi kon nag sama ustaas yi fa nekk yëpp ñoom tam maa ngi leen nuyu ak collègues yi ma bokkeeloon nag yëpp nuyu naa leen ziar leen maa ngi nuyu ñëpp di leen wàcce seen wàccuwaay macha allah Mamor ci nuyoo bu am solo boobu yal na yàlla nangu incha allah matale na waaye dajale na képp koo xam ni tudd ñu tur be tam ba mu waxee asalaamaaleykum rek ñëpp dugg nañ kon ñu nangul ko rek ku mu tuddul sa tur itam tabaarakallah noonu la ñu demee ba Mérina Ndiol di ziare ahlu wi naa leen ñëpp ñu commencé ca xalifa ba ki nga xam ni moo gën a nekk ndaw ñoo ngi leen di ziare di leen jox suñu loxoy xol macha allah di leen ndokkeel ñoom itam ci julli gi. di leen baalu xaq te di leen baal ak tabaarakallah di ñaanal yàlla xalifa ba yal na yàlla yàggal ko fa yàlla sàmm leen yàlla aar leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee Mame Mor xam naa duñu yàggal ndax yaakaar naa rajo bi miin na Mame Mor comme niñ ko waxee joxe na fi ndéwénal joxewaat ko fi waaye dégg ngeen tey li mu wax kon tey loo xam ni na ñëpp taxaw xaar incha allahu rabbi bu ko defee xam naa duñu guddal Mame Mor dañuy bàyyi rek direct nga dugg ubbil mbokk yi yaa xam nooy ubbee man moom la may faral di wax rek du ma la wax nii du ma la wax naa yow daal gars yi ñu ngi lay déglu yaa ngi noonu yaa gars yi aywa bismillah wasaliyan ya ilahi wajziyan abadan عنا محمدا المختار في الخدم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم مودني وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم سيد الحاج مالك نينا يا ويلا أبرهتين دلت مكيدته إذ ما يسوق فيولا خاسد الخراب وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم صبيا دفلني لي وفي عالم ترى ما يشفي صدور الإيمان
عارى له زمؤون في علم خالد سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو عنا محمد مودوني مختار في سيد الحاج مالك ني وعبد مطالبين لاقاه سائله واو جماله وهو في نور لبدر سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا مودوني عنا محمد دانا المختار في سيد الحاج مالك نينا وقال من بعد ما أولاه مكرمات حتى تتنافسك يا مولا أني شيخ سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في سيد الحاج مالك نينا وقال من بعد ما أولاه مكرمات حتى تنافسك يا مولا أني شيخ سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا مودوني عنا محمدنا مختار في مودو بروم غايانينا لولا سألت حما بيت به شرفا آباؤك القربين العرب والهادي سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا مودوني عنا محمد مودوني مختار في الخدام مودوني وخال للبيت رب سوف يغفزه عزيم خومك لا أبغي سوانا سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا مختار في سبيون دفلني لحناتة خرام مغسيا وخارخوا رسوري حين رهنا للوجه في رحمي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا مختار في سيد الحاج مالك نينا وساجد في المبيض خنار
نور النبي وخبلا كان لم سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا مختار في soppe yonen def leen ni le xaala salaamu ala nuril muniri bada ya abda mutalibin fi zahrikal karam وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في سيد الحاج مالك ننا وأبا يده إله البيت مبتهلا أن يمنع البيت عن أعدائه الأسود وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في soppe yonen def leen ni le raqa sabiran khalilan summa khala لنا زفر حقا من سيد الحاج مالك وسليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في ماما ودنينا فما استدارت هلالا قومه رتنا إلا لنا الفوز يا ويل يرونك على نبي ولم أجمعنا سلام ربنا دائما بالشر جوجو فامننا محمد فابل عباس كن يتوف في المخمسية بالخست الحاج مالك نينا على نبي ولم أجمعنا سلام ربنا دائما عام بالشر شفلني تيونن عليهم أرسل رحمن حين أتوا تيرا أبابيل ترميه برم كايا رونغا كانيا على نبي ولم أجمعنا سلام ربنا دائما عام بالشر يوغو فامننا وما حزن النور لما أبا إبرهة وخيب الأوزان برم دار جاني على نبي ولم أجمعنا سلام ربنا دائما عام بالشر يوغو فامننا لا يخرجن إلهي من كمان تبعت له الخلائق من جن الحاج مالك نينا على نبي ولي أيوة أجمعنا سلام ربنا دائما أنا صبي رأى من
عزيما خائما فزعا وخيل إن صدقت رؤيا برم كايا روغا كانيا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام غاي افهم تيانن لا يخرجن إلهي من كمان تبعات له الخلائق من جن الحاج مالك نينا على نبي وعليه أيوة أجمعين سلام ربنا دائما يوقف مننا وخد تزوج خالو بعد فاطمة تشملت بأبي الهادي برم كايا روغا كانيا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما هام بسلام إفلني تيونن لا يخرجن إلهي من كمان تبعات له الخلائق من جن الحاج مالك نينا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام وين القاعدون لكن ذلك في المسخور ممتنع تصويره راجعا ما جاء وين القاعدون على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام وين القاعدون وعبدك عبدا جاءت منه عبدا منافين مع زبير وعبد الله خير روغا كانيا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام غاي افهم تيونين أميمة برة بيداء تكتون أروى أسيخا عبد الله فخرين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام وين القاعدون أميمة برة بيداء تكتون أروى شيخا عبد الله القاعدون على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام يقفى مننا وعبدك عبدا جاءت منه عبدا منافين مع زبير وعبد الله كايا روغا كانيا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام يقفى مننا أميمة برة بيداء تكتن أروى الشيخة عبد الله كايا روغا كانيا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام مدلني ويا خديجة وعلي وابن خارثة ومن بدعوتي
borom gaaya raw na gaaña ala nabi wa alayhim ajmaina salama rabbina daiman ma bis gaay efim ci yeneen suma bunu awfin wa saadun saaba yaa ngoog loxo yi ci kaw saaba yaa ngoog loxo yi ci kaw saaba yaa ngoog Abubakar saaba yaa ngoog ayna Omar saaba yaa ngoog ayna Usman saaba yaa ngoog ayna Aliyu saaba yaa ngoog Abubakar saaba bilaay ayna Omar saaba yaa ngoog ayna Usman saaba yaa ngoog ayna Aliyu saaba yaa ngoog loxo yi ci kaw saaba yaa ana soppey Mamadu saaba yaa ana ñi bëgg Mamadu saaba yaa ana soppey Mamadu saaba ku yaa nabi jaral loxo yi saaba yaa ana soppey Mamadu saaba ku yaa mu jaral loxo yi saaba yaa Ngaye FM loxo yi saaba yaa Ngaye FM Ngaye FM Ngaye FM loxo yi saaba yaa ana soppey Mamadu saaba yaa ku mu jaral loxo yi saaba yaa ku mu jaral loxo yi saaba ku mu ci jaral loxo yi saaba ku mu ci jaral loxo yi saaba ku mu ci jaral ku mu jaral ku mu jaral loxo yi ku mu jaral loxo yi ku sopp Yonent loxo yi ku sopp baayu Fatimata ku mu ci jaral loxo yi ku sopp baayu Fatimata ku mu ci jaral loxo yi ana ñi bëgg Mamadu ana ñi bëgg Mamadu Ngaye FM loxo yi soppe Sëñ Babacar Si soppe Dabakh Malick soppe Serigne Cheikh Tidiane soppe borom daara ji soppe borom daara ji soppe Al Amin loxo yi ku nabi jaral loxo yi ku nabi jaral loxo yi nabi jaral loxo yi nabi jaral loxo yi ku sopp Yonent loxo yi Mamadu ibn Abdoulaye Dieng Mamadu ibn Abdoulaye Dieng Mamadu ibn Abdoulaye Dieng Mamadu ibn Abdoulaye Dieng Mamadu ibn doomi Abdoulaye Dieng doomi Abdoulaye Dieng Mamadu ibn doomi Abdoulaye Dieng doomi Abdoulaye Dieng Mamadu ibn doomi Abdoulaye Dieng Mamadu ibn sangu àddina nge Mamadu ibn sangu laaxira nge Mamadu ibn doomi Abdoulaye Mamadu Dieng ibn geru geru ñaange Mamadu ibn geru Abdallah ñaange Mamadu ibn geru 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 geru Abdallah ñaange Mamadu ibn ndewenal Abdallah gaangi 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 Mamadu ibn doomi Abdallah Abdoulaye Dieng Mamadu ibn sangu àddina Abdallah nge Mamadu ibn sangu laaxira Abdallah nge Mamadu ibn sangu àddina Abdallah nge Mamadu ibn sangu laaxira Abdallah nge Mamadu ibn amunu Abdallah geneen ge Mamadu ibn utunu Abdallah geneen ge Mamadu ibn doomi Abdallah Abdoulaye Mamadu Dieng ibn doy nanu Abdallah geer ñun Mamadu ibn geru geru Abdallah ñaange Mamadu ku ibn ci am Abdallah aajo Mamadu bëgg ibn mu gaaw Abdallah fa joo Mamadu ku ibn ci am Abdallah aajo Mamadu bëgg ibn mu gaaw Abdallah fa joo Mamadu ibn doomi Abdallah Abdoulaye Dieng Mamadu ibn jëlal oto Abdallah dem Tiwaawoon Mamadu ibn Tiwaawoon Abdallah Tiwaawoon Mamadu siyaar ibn sëñ Babacar Mamadu ibn siyaar sëñ Abdallah Babacar Mamadu nga ibn siyaar sëñ Abdallah Babacar Mamadu nga ibn siyaar sëñ Abdallah Babacar ma Mamadu nga ibn siyaare Abdallah maam Dabakh Mamadu ibn maam Abdallah Dabakh a baax Mamadu ibn lii Abdallah matu la wax Mamadu xol bu ibn rafet ci mu lay Abdallah da baax mel Mamadu ni ibn perkal ndax Abdallah weexawee ba Mamadu nga ibn siyaare sëñ Abdallah Mansour Mamadu mooy ibn borom Abdallah daara ji Mamadu mooy ibn borom Abdallah daara yi mooy Mamadu ibn borom Abdallah daara yi mooy
Mamadu ibn Abdallah ba nga siyaare al maktum mooy borom gaynde njaay mooy borom gaynde njaay mooy borom gaynde njaay Mamadu ibn Abdallah moo fi dem ba bark at jël fa doomi gaynde njaay gaynde yóbbu na gaynde bakk leen sëtu Maodo Mamadu ibn Abdallah Mamadu ibn Abdallah Mamadu ibn Abdallah إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي للإله وسيلتي حتى من نظام للولاية جملة به أرتجي العفران من كل ذلتي به أرتجي فتح المغالق كلها وقاية نتيجاني من كل شدتي وكم أستكي عند الإله زيارة زواياه لكن العنان بقبضتي أنادي وهل يجدني داء أقل جوا هل يدر يتني مرادي ورابتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أنا الهايا مرارة عيشتي وعدت وأنت الوعد عندك صادق إجابة دعين زترار وزلتي إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المسيحة كذلك إحواني إلهي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من خير سنيتي مع الآل والأصحاب ما زر شارق وما خال داع يا إلهي لسيدتي ويالنا أوديتور يب amin macha allah tabarakallah mbokk yi yaakaar naa ni ñiy déglu ñëpp seen xol sedd na dëgg yàlla ku déglu kiy jàng macha allah nga xam ni Mamor moom dootu ñu ko présenté rajo bi ndax waa rajo bi xam nañ ko xam na itam tabarakallah ndax ñu bare bari keroog bi ma présenté émission bi wax leen ni leen mooy ñëw ñu bari ñoo ngi déggante di wax ni macha allah ñi ngi bàyyi xel émission bi ragal naa ni xam naa ci kanam tuuti dana leer bu ñu ubbee téléphone bi xam naa Gallo duñ ci xaar mu yàgg dañuy dal di ubbi téléphone bi direct rek ndax la aman ci émission bu la passé gars yi xawoon nañ maa bëgg a jàpp bu ko defee tey moom damay teel a ubbi antenne bi incha allah ñu ànd ci ak mbokk yëpp tabarakallah képp koo xam ni bëgg ngaa jot Mamor wala nga bëgg a dugg ci émission bi am loo ciy dolli wala lenn loo xam ne da nga koy wala da ngay joxe ndéwénal itam incha allah mën ngaa jaar ci 88 628 16 50 Mamor moom joxe na ndéwénal te ñi ngi ñëwaat incha allah xam naa du yàgg dara tabarakallah Mamor ñi ngi bég bu baax a baax ci dugg si bu am solo boobu nga dugg si ak ñun Xilaas Zeup Mamor xam naa dañ koy ànd ak waxtaan wi rek tuuti rek incha allah ñu bàyyi la nga dugal oustaz yaa xam noo koy ànde ak moom Gallo 88 628 16 50 xam naa moo nekk noonu aywa képp koo xam ne bëgg ngaa dugg si rek mën ngaa jaar ci 88 628 16 50 incha allah Mamor xam naa question bi lay laaj rek ginnaaw bi nga xam ne présenté nga sama mbokk yi ak dugg si bu am solo boobu nga dugg si ci Xilaas Zeup bi Mamor mbokk yi nga xamante si nii ñoo ngi lay ànd ak yow ba li ma gën a jaaxal foofu laay njëkk a laajee ba Mamor tey gis naa ni mi ngi ànd ak ñeneen ñoo xamante ni miinu ma leen waaye dafa mel ni Mamor bu woyee ak groupe bu mu àndal rek dafay mel ni noonu mooy moom da nga naa bii moo gën a neex Mamor boo point loolu lu mu doon Mamor secret boobu lu mu doon. sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu baax yow ndaanaan nga moo tax ngay xam sir yi asraar ndeysaan yi mbir moo gis
ci nekk professionnel rek moo ci xam lu bari. ndeysaan loolu ñu sante ko suñu borom. alhamdulilah nit yaakaar naa nit booy way. ñi ngay déglu ñi ngay wayanteel. boo leen dee bàyyi xel rek. mën ngeen a déggoo. ndeysaan sax ngeen mësul woon gisee sax ngeen tase benn ngeen di wayantu ngeen boo leen bàyyee xel rek. ndeysaan yaakaar naa mën ngeen a déggoo. ndeysaan waaye moom loolu la bàyyante xel rek. kon way daal Mamor dafay laaj léegi-léegi ngay bàyyi xel ki ngay aw. waaw kay moom itam mu lay bàyyi xel. waaw kay ñoom fa ñu kii. nga fatt ko ñoom fi nga kii ñu fatt. la ilaha illallah loolu de sama classe bi xamuñu ko. ndeysaan loolu am na solo yàlla barkeel. ok Mamor ñu xam naa ñu ñëwaat ci côté jàng tuuti rek ni ma la ko daan fas yéene faral daan la ko laajee. Mamor tagg yéen salaay salaam da koo donn wala Mamor dafa def benn juhdu rek ba xëy nekk taggat yéen salaay salaam. Fa tabaarakallaahu mëneen nañ ni dañ koo donn ndax sopp Seydina Muhammad cofeel gi lañ donn. xëy na suñuy waajur ak yooyu amuñu woon maanaam habitude di tagg comme ñun niñ koy defee. ndeysaan waaye nag ñoom ñu nekk ñoo xam ñun sama waajur di Serigne Moussa Gassama ñu xam ko ci tariqa Cheikh. fa tabaarakallaahu muy ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tidiane. fa tabaarakallaahu bokk ci ñi nga xamante ni Serigne Mansour borom daara ji. moo leen yónnee ay lijaasa fa ñu nekk. ndax ndeysaan taxawaay ci tariqa bi. kon ñu mel noonu buñ la meññee. ndeysaan wax dëgg yàlla mën nañ ñi. ka tagg yonent bi kon lu ñu doon la. lu ñu doon macha allah mën nañ ko waxee noonu. wallaay ndeysaan. waaw ndax seen cofeel ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na seen ñaan ak seen mébét moo tax ñoom ñu am njaboot goo xamante ni fa tabaarakallaahu liñ daawul def sax dañu am njaboot goo xam dañuy yegg foofu ba di leen ko def ndax ñoom seen ñaan ak seen mébét seen barke la. ndeysaan fa tabaarakallaahu ndeysaan xam naa di fàttali numéro bi rek képp koo xam ni yaa ngi déglu émission bi mën ngaa jaar ci 88 628 16 50 xam naa Mamor dañuy njëkkanteeg waxtu wi doog a ñëwaat ci am na question yoo xam ne moom dama koo denc faaw ma yëkkati ko nga yëkkati ko ñu njëkkanteeg waxtu wi bàyyi la nga dugal oustaz ñu ànd ak oustaz tuuti bu ko defee téléphone bee tam incha allahu rabbi ñu koy bàyyi waale xel rek ndax bañ naa gars yi daal sama kaw daal comme noona moom bëggaatuma ko bu ko defee xam naa nga dugal oustaz rek ñu dugg après ñu continuer waxtaan wi ndànk-ndànk incha allah wasiqu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa cheikhe yàlla ko mayu maam ya wa cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa cheikhe yàlla ko mayu loxo ca kaw wa cheikhu Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa yàlla ko mayu maam ya wa Seex Ahmadu Tijaan waaw mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa yàlla ko mayu loxo ca kaw fa man yu laazim xutbi wa tof ko mook dëkkandoo taalibe Cheikh fa man yu laazim xutbi wa tof ko mook dëkkandoo loxo ca kaw fa man yu laazim xutbi wa tof ko mook dëkkandoo loxo ca kaw fa man yu laazim xutbi wa tof ko mook dëkkandoo la tëjëroo ya unaasi jëkkante leen jëm ca yoon ya wa Seex Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa cheikhe yàlla ko mayu loxo ca kaw man kaana yadxulu fiiha moom moo jëmës ak taalibe Cheikh man kaana yadxulu fiiha moom moo jëmës ak loxo ca kaw man kaana yadxulu fiiha moom moo jëmës ak ñoñam ya damanatun min rasuli mayam ga moom moo di la wa Seex Ahmadu Tijaan mayam ya wër na ca réew ya xutbul wujudi fa cheikhe yàlla ko mayu loxo ca kaw jazaakumoo jalla qadran moo tax mu am gën gi loxo ca kaw jazaakumoo
jalla qadran moo tax mu am gën gi taalibe may Cheikh yaa jazaakumoo jalla qadran moo tax mu am gën gi loxo may ca yaa kaw bizaakumoo jalla qadran moo tax mu am gën gi may yaa fawqa sara wa saraya gën na kawe gaayu baax ya wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu loxo ca maam kaw ya wajawa zahiru maqaalo Cheikh moo ko way gis na taalibe yëf ya Cheikh wajawa zahiru maqaalo Cheikh moo ko way gis na loxo ca yëf ya kaw wajawa zahiru maqaalo Cheikh moo ko way gis na yëf ya laxat alat xadamaya ca góoru yàlla lay lay la la wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu loxo ca maam kaw ya yëg leen li Cheikh teg nay ndëggoom ca góori yàlla yu góor taalibe ya Cheikh yëg leen li Cheikh teg nay ndëggoom ca góori yàlla yu loxo ca góor ya kaw yëg leen li Cheikh teg nay ndëggoom ca góori yàlla yu loxo ca góor ya kaw yëg leen li Cheikh teg nay ndëggoom ca góori yàlla yu góor ya laqad alat qadamaya ca góoru yàlla lay lay la la wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu loxo ca maam kaw ya fa mën a taa xawla Cheikh bay bu fu tawal mayu taalibe wóor ya Cheikh fa mën a taa xawla Cheikh bay bu fu tawal mayu loxo ca wóor ya kaw fa mën a taa xawla Cheikh bay bu fu tawal kan mayu sopp na wóor ya be fa mën a taa xawla Cheikh bay bu fu tawal kan mayu sopp na wóor be ya fa mën a taa xawla Cheikh bay bu fu tawal mayu wóor ya xusu bihi in arato ci seen borom lay lay la la wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu loxo ca maam kaw ya ngoy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak taalibe liggéey ya Cheikh ngoy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey ya ngoy leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey ya xusu bihi in aratum ci seen borom lay lay la la wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu taalibe maam ya Cheikh ala nabi Muhammad xewal gu sa ak wax leen musal amin ya ala nabi amin Muhammad xewal gu sa ak musal ya kazaka alu wa sahbo muy wéy di wéy lay lay la la wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam ya war na ca réew ya xutbul wujuudi fa Cheikh yàlla ko may mayu loxo ca maam kaw ya muy wéy di wéy angërëm ya di way ak taalibe ngërëm Cheikh muy wéy di wéy angërëm ya muy way di way kan ak sopp na be muy wéy di wéy angërëm di way ak sëñ Moodu ngërëm Kan muy wéy di wéy angërëm di way kan sopp na be muy wéy di wéy angërëm di way ak ngërëm ya kazaka lu wa sahbo muy wéy di wéy angërëm ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلني مسلما ولم يجعلني كافرا الحمد لله الذي حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين
wa radiyallahu an qutbil maktum wa barzaqil mahtum الشيخ سيد أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وعرضه ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدماته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والعقيدة، نحييكم تقية الإسلام، تقية واحتراما إليكم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله عليكم وبركات الله عليكم ونعمة الله عليكم. ginnaaw bi ñu jullee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ñoom ñépp, ñu ngi ziyaar mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ni moo jiite kër gi ak ñi topp ci moom ñépp. waaye bu ñu génnee foofu ñu ziyaare ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Gueye. Serigne Modou, ziyaar nañ la ziyaar ba nga xamante ni fa la ziyaar tàmbalee, waaye nag amul fu mu yem. ndax man kat sa émission bi yeex naa fee ñëw, mos naa fee jaar benn yoon, waaye waran na maa war teel a yëg émission bi moom fee jaar ay yooni yoon. xam nga lu ko waral? Oustaz Mor Ndakate bu ñëwee fii day doubler, day yokk leer gi, parce que man li ma dégg tey mësuma koo dégg. waaye di jaar ci moom ziyaare ko moom Oustaz Mor ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la àndal di taggkatu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sëñ Baara, Serigne Modou, ak ki nga xamante ni moo nekk ci sama wet di kan sëñ Mor, di jàmbaar nag. li la Mor wax ci début bi rek, Mor du ànd ak cuune, loolu moo tax ñoom ay jàmbaar lan. yàlla na yàlla fay leen yiw. li ngeen nekk ci moo wér, muy tagg yontu yàlla Muhammad. waaye di nuyu mboolem ñi ne ci rajo bi, ñi fiy liggéey ak ku mu manti doon, ñu ngi lay nuyu. di nuyu tamit waa Ngaye FM yépp, képp kuy diglu Ngaye FM, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. di ca jaar di nuyu waa Kajoor gépp. duma ci jaaraat ndax Oustaz Mor nuyul na ma ñëpp, waaye tudd imam Moussa Gassama, waaye tudd ka nga xamante ni mooy borom dëkk ba di Baye Moussa ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom. bu ñu jógee foofu nuyu ñëpp, nuyu waa bët yëpp, ziyaar leen, di leen wax ni ñoom nañu xam ni tey émission bi seen émission, ndax émission sëñ Mor Gassama la. waaye du ñu guddal ci nuyoo bi, dañuy xuus rek tabbi ci ki nga xamante ni mënu fi indi muy kan sangu-sang yi, bàyyi Fatima ak Roqaya, yaakaari Cheikh Ahmed Tidiane, maami Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ki nga xamante ni mooy yaakaari maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak maam Borom Touba. kookoy kan? mooy Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajab. yonent bi nga xamante ni moo gën a baax kuy baax, yonent yàlla Muhammad la gën a baax. man damay wax ni ñi baax ñépp bu leen dajalee, ka ne ca kaw gën a baax mooy sayyiduna Muhammad. ñi tedd ñépp bu leen dajalee, ka ne ca kaw gën a tedd mooy yonent yàlla Muhammad. ñi tabe ñépp buñ leen boolee, ka ne ca kaw gën a tabe mooy rasulillahi. min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdil
ديل رجاء البرايا يوم مزدحم من ليا يا إلهي وجزيا أبدا وعنا محمدا المختار سنگ بجمدنا من كل وصف حميد حاز أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم من كل وصف حميد maanaam lépp bépp jikko yoo Seydi Hadji Malick nee na bépp jikko boo xamante ni jikko ju rafet la jaja rafet gëja gën a rafet Seydi Hadji Malick nee na yonent yàlla Muhammad làq na min kulli wasfin hamidi jëpp jikko joo xamante ni jikko ju ñu gërëm la ju ñu sant la nee na Seex Seydi Hadji Malick làq Seex Seydi Hadji Malick nee na yonent yàlla Muhammad làq na kon loolu Oustaz Mor Oustaz Modou loolu mën nañ cee jàngete ni yontu yàlla Muhammad kuy baax jikko moo la gën a baax ndax bépp jikko boo xam ne rek gërëm nañ ko rek nee na boo ñëwee ci yontu yàlla Muhammad fekk ko loolu tax imam Buseyri lu ne way na ko yonent lu ne nabiyun amirun naahi fala ahadda أبر في القول لا منه ولا نعم هو حبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مفتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته نينا يونت يالا محمد موي سوبي بيغا خامتاني بو ألغي با ñepp jaaxle ba ñepp tiit moy ki leen raw هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم نينا يونت يالا محمد موي سوبي بيغا خامتاني بو ألغي با gaay jaaxle ñu dem ci Nuux mu ni tëluma leen ñu dem ci Ibrahim mu ni tëluma leen ñu dem ci yonent yàlla Huud mu ni tëluma leen ñu dem ci Ismaïl mu ni tëluma leen ñu dem ci Yuusuf mu ni tëluma leen nee na bu boobaa yonent yàlla Muhammad rek kott dong mooy jariñ nit ñi nabiyuna al amiru nahi moom yonnen nee na yonent yàlla Muhammad nabiyun mooy yonent bi nga xamante ne amiru nahi mooy kim lépp loo xamante ni dañ koy tere rek nee na yonent yàlla Muhammad mooy ki nga xamante ni moo koy digle lu ñuy tere moo koy tere فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعمي تنك إمام بوشيري نينا يونت يالا محمد بو خاسي wax waaw kenn doot ni déet waaye bu xasee ni déet it kenn doot ni waaw فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعمي نينا يونت يالا محمد amul kenn koo xamante ni man nga koo gën a baax ay wax bu xasee wax waaw waaw la bu xasee wax déet déet la محمد خير مبعوث yow nag dugg nga fu am solo ku wax loolu kan ma wax loolu kan ma wax loolu Seex Seydi El Hadji Malick ne محمد خير مبعوث bàyyi Serigne Babacar Sy góor ga ci Ruqba góor ga nga xamante ni kuy rafet moo la gën a rafet njool ca kaw fees del la xam-xam te bu waxee moom it kenn du dindi xam-xam ndax du wax lu amul xam-xam lu muy wax lépp xam-xam la kan Seex Seydi El Hadji Malick محمد خير مبعوث حوا السرفا waaye bàyyi Seydil Qawmi Seydil Qawmi nga xamante ni moom moo gën ci lu yàlla bind kan Seydina Muhammad mu tagg ko tagg yu am solo kan moo ko tagg Seydi El Hadji Malick محمد خير مبعوث حوا سلفا looloo tax ki nga xamante ni mooy Alxaaji Mansour baayam mooy wax lii Muhammad lii Imam Mor di bëgg a wax محمد خير مبعوث Alxaaji Mansour mi nga xamante ni moom daraan jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba asamaan se xam ni kii mu ngi jaamu yàlla ما مودني محمد خير مبعوث waaye li may bëgg a firi حوا سلفا li may bëgg a firi ki ko way mooy kan ki nga xamante ni mooy bàyyi Serigne Babacar Sy borom sàkkare yàlla bu rafet ba
ba borom bodde kaara ba ki nga xamante ni boo dee jàkk photom xool ko dis ko sa soxla lépp faju Seex Seydi Haaji Malik ne Muhammadin xayri mabuusin hawa sarafal waaye li may bëgg a firi ki nga xamante ni moo ko way mooy kan mooy maami Serigne Mansour Sy borom daara ji borom daara yi borom limousine bi borom bi avion yi borom bi màkke yi ki nga xam ni bu la joxee kenn dootu la jox Muhammadin xayri mabuusin hawa sarafal waaye ki nga xamante ni moom lay bëgg a firi bi ne muy kan maami Cheikh Ahmed Tidiane kooku nga xam ni philosophe la damay wax di philosophe yëpp ci moom lañu war na jàngee ndax mooy philosophe bi gën a mag ci philosophe yi Muhammadin xayri mabuusin hawa sarafal waaye ki may wax mooy kan mooy bàyyu alxaaji Abdoul Aziz Dabakh ki nga xamante ni mooy Cheybat alhamdi borom 40 ans 6 mois 0 faute Muhammadin xayri mabuusin hawa sarafal looloo tax damay wax ni heure baa ngi dem te bëgguma guddal waaye yonti yàlla Muhammad moo gën lu yàlla bind looloo tax Seydi Hadji Malick ni Muhammadun Muhammadin xayri mabuusin hawa sarafal 313 yonent yëpp wala 124 000 prophètes yëpp doo ci génne 313 génne wàcce 20 génne wàcce 10 génne wàcce 5 ñoom ñëpp Seydi Hadji Malick nee na yonti yàlla Muhammad moo leen gën baabil ilaahi nee na Seydi Hadji Malick nee na yonti yàlla Muhammad mooy buntu ñi nga xamante ne ñoo jëkk ak ñu mujj li maadil xalqi wal aati nee na li commencé ci yonti yàlla Adama ba bufta di wal ku fi ñëw yonti yàlla Muhammad moo la gën a tedd wa man araada duxulan anhu te nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a dugg ci dem ci yàlla te jaaroo ci yonti yàlla Muhammad inna la tardan Seydil Hadji Malick nee na dina la leer nañ ni boo ñëwee ba ci bunt bi dañ lay dàq wa zarfan ila stadbalil bahimati te doo ñëw rek ñu la demal ñibbi déedéet da ngay ñëw ñu dàq la comme ni ñuy dàqe bëy may ni ñu leen di wiññee ni ñu wiññee bàyyi may Seydi Hadji Malick nee na boo jaarul ci yonti yàlla Muhammad noonu la lay wiññee fallahu suqalahu min ismi karaman waaye déggal ñun ñëpp suñ tur mu am na fu mu jógee waaye turu yonti yàlla Muhammad fa mu jógee moo gën a tedd fan la jógee ma nga jógee ci turu suñ borom isman waxat xasoo xayral mahabbati te nag moom turam moom kër yeewul ko boppam kenn kër yeewul ko ki nga xamante ni moo bind ñëpp moom ñëpp moo ko jox turu woowu muy yàlla mu tedd mi min ismi sawara rahmanu waaye nag ci turu yàlla ci la jël bind ci turu yonti yàlla Muhammad jox ko jagleel ko xaaliquna moom yónneen looloo tax damay wax ni yonentu yàlla Muhammad moo gën a boo ñëpp moo gën a boo ñëpp moo gën a tedd ñëpp moo gën a màgg ñëpp damay wax ni mbagg lu mu njool bu yëgsee ci mbagg rasulillah gi xam ne mënu koo sut ndax rasulillah dara melul ni moom wa suuratuna fa xawaa kullal karaamaati waaye waxuma loolu Imam Mor li nga wax dégg nga ko fa xawaa kullal karaamaati lépp luy mujiza lépp luy karaama moom yonent yàlla Muhammad làq na ko lam yabdo mislul Mustafa Muhammadin yaa ngi wax lu am solo ku wax loolu fu mu ko wax Maam Bamba nee na yaa ngi wax lu am solo ku wax loolu Muhammadin waa fii xanaa amul ay murid yi xanaa dégguñu li may wax ñu fi taxu jóg toog ca kaw baayu Sëriñ Fallu Mbakke baayu Sëriñ Saaliwo ak kan maami Sëriñ Sidi Muxtaar ak kan lam yabdu misul Mustafa Muhammadin góor ga demat Gabon jaari wiir yi def lu fi kenn deful julli ci géej gi jobi tax suuf looloo tax damay wax ni kun kante waroon naa gis Ahmed Bamba xam ne lim def nit mënu ko def lam yabdu misul Mustafa Muhammadin ñun ndax julli ci géej sax jaaxaluñu ñun li ñu jaaxal mooy xafe ba nit ñi tegu ci njub nga def ba nit ñi tegu ci njub looloo ñu ëppal solo waaye julli ci géej gi jaaxaluñu ndax nit mënatu la def lu Cheikh Ahmed Bamba deful Cheikh Ahmed Bamba julli ne ci géej gi def na lu raw loolu juróomi waxtu yépp mu di ko jullee ci géej gi kon bu nit xaree géej gi du lu yéem lu tax parce que Cheikh Ahmed Bamba defoon na loolu yonti yàlla Moussa defoon na loolu lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin looloo tax damay wax ni góor ga nga xam ne moo tëdd ca Touba lépp lu ñuy wayee yonent bi lépp lu ñuy tëddee yonent bi tagg na ko lépp lu ñuy waxee yonent bi wax na ko lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin looloo tax Ahmed Bamba wax na ni fii maadil xalqi wal aati lam yatti mislum na Abdallahi nee na ci lu wér lu weesu ak li ñëwagun ku mel ni doomi Abdullahi day du ñëw moom yonent yàlla Muhammad sirran wa jahran fil baraya samade Cheikh Ahmed Bamba nee na lii ma lay wax boo ci bëggee am looy sikk sàkka wala looy déng-déngal na la leer ni ku mel ni yonent yàlla Muhammad dootul ñëw ci àdduna
madalana al islaama te nee na yonent yàlla Muhammad kat bi mu ñëwee ci àdduna la njub tegu ci yoon waaye tamit la kufru dàqu mu yéefar wal kufra maha wa bi nasihati li kullin sammaha nee na lépp loo xam ne kufru la wala musiba la nee na keroog bi yonent yàlla Muhammad ñëwee la loolu sooy yaquudu bi zahiri looloo tax damay wax ni njool màkk kenn melul ni moom njool màkk daal boo bëggee baax te bëgg a baax te bëgg a aw ci yoonu baax toppal yonent yàlla Muhammad wal baatini man ataahu fi kulli zaman looloo tax alquran wax ko alquran ni bu ngeen bëggee am référence topp leen yonent yàlla Muhammad bu ngeen bëggee jekk teeg topp leen yonent yàlla Muhammad bu ngeen bëggee kawe topp leen yonent yàlla Muhammad bu ngeen bëggee dee ki dem àjjana topp leen yonent yàlla Muhammad xidmatu anil uyubi azhabat wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah xidmatu looloo tax Samet Bamba anil uyubi azhabat looloo tax Samet Bamba nee na man daal jéemuma ci àdduna di liggéeyal kenn wala may jéem a dox ci ginnaaw kenn ci kaw kenn rek laay dox ci ginnaaw muy kan yonent yàlla Muhammad wal istiqamatan wa safwan wa haba te Samet Bamba nee na li ma lay wax te nga xam ko te mu wér mooy boo toppul ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad perte nga li baana kawnul Mustafa raisa te li ma la mën a xamal mooy képp koo xamante ne Oustaz Mor wala Oustaz Modou topp nga ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad na la leer ne raw nga li kulli man qad fuddi loora osa Mor stop tuuti taxawal tuuti boo annoncé affaire bi boo ko accéléré man na ma am problème danga may tuuti ma delluwaat yonent yàlla Muhammad joxaat rek kàddu gi yonent yàlla Muhammad damay wax ni moo gën a baax ñëpp moo gën a tedd ñëpp moo gën a yiw ñëpp Sidi Xaaji Malik nee na min nuuri ilmihi qad danna naasiruhu ida taajjala an xad xaada min alsamami nee na yonent yàlla Muhammad boo ko gisee leeraayu bakkan gi moo gën a leer jant bi moo gën a leer weer wi moo gën a leer biddiw yi moo dàq jant bi moo dàq weer wi moo dàq biddiw yi moom yonent yàlla Muhammad loo tax Seydi Hadji Maay ni keroog bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad judd na nee na waa Kisra buur yi fi nekkoon yépp keroog bi yonent yàlla Muhammad juddoo seen nguur gi daa folleeku lu tax parce que ki gën ci li yàlla bind moo judd waaye nee na yonent yàlla Muhammad keroog bi mu juddoo seen dex ya dafa ñiis dex ya nu defoon daan ci jaamu seen xërëm ya dex ya ñu def ko ay xërëm di ko jaamu keroog bi yonent yàlla Muhammad juddoo dex ya dafa ñiis ndox mi dem seen sawara wi nga xam ne moom lañ taalan seen pale yi daan ko jaamu keroog bi yonent yàlla Muhammad juddoo njol màkka ñépp dafa fay loo tax Sidi Hadji Malick nee na yëmul foofu de waaye keroog bi nga xamante ni njol màkka judd na nee na lal yenu tëddan sax lel yi dafa dëpp loo tax mu ne kullu malikin shaara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xaram kon koo koy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay wax ni ku bëgg a raw jàppal ci yonent yàlla Muhammad imam Bushiri wax na ko de Oustaz Modou Oustaz Mor imam Bushiri nee na daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayru munfasimi nee na kuy jàppal ci buum goo xamante ne du fekk du sax yolom bay dagg te buum googu mooy kan mooy bàyyi Fatima Roqaya Zeynabo Qaasim maami Cheikh Abdou Hadi Jilaani maami Cheikh Ahmed Tijaani yaakaari borom Touba yaakaari sax Seydi El Hadji Malick yaakaari maam Ibrahima Ñas al-Kawlaxi yaakaari maam Limaamu Laay mag ñi ci réew mi ñëpp li ñuy bari kenn rek lañ jébbal seen yaakaar kan bàyyi Fatima Roqaya Zeynabo Qaasim kon ñu nit kuy yaakaaral kooku damay wax ni yonent bi waxuma sax nit ñi ak jinne yi wala malaaka yi sax yonent bee seen sang ndax waykat bi wax na ko nee na keroog bi nga xamante ni yonent yàlla Muhammad di ñaan na jóge Makkatal Mukarram dem Baytul Maqdis jóge Baytul Maqdis dem asamaani juróom-ñaar nee na keroog mboolem fu malaaka nekkan ci asamaan si bi yonent bi yëgsee dangaa wàcc ba tolloog moom ngir lan
jox ko cëram xam ni kii ci leeram lañ la bind. ndeysaan xam naa oustaz di fàttali auditeurs yi rek téléphone bi mi ngi dox ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ànd ak oustaz ak Mamor 88 628 16 50 incha allahu rabbi ku ci jaar rek bu soobee yàlla dinañ la jël am na ñu ma gis sànq ñu ngi kii sama téléphone mais téléphone moom duñ ko mën a jël képp kuy jaar rek mën ngaa jaar ci 88 628 16 50 ñu ànd ak waxtaan wi noonu continuer incha allah. mu ngoog looloo tax yonent yàlla Muhammad bi moo xamante ni jóge na bay Makkatal Mukarram dem Baytul Maqdis Cheikh Seydil Hadji Malick wax na ni kon ñu jël kooku. ok 88 628 16 50 asalaamaaleykum. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu baax. tur beeg fooy wootee. ma ko defee ba bët bu jege. waaw ndeysaan ñu ngi lay ziar mbokki bët yi yëpp. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax. ndeysaan na ngeen def ak coono yi. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah nu ngeen def ak émission bi. émission bi kontaan ci rek. tabaarakallah ñu jox la Mamor. waaw joxu maam Mor. asalaamaaleykum. maaleykum salaam maam Mor Moussa. alhamdulilah. waaw ñu ngi lay ziar di kontaan ci émission bi. ñu ngi delloo ziar bi di kontaan tamit ci woote bi ak teewlu bi. di wax waxtaan bi macha allah neex na jàng yi neex na. ah. man di wax de kooku sama soxna la Mati waaw. waaw ñu ngi kontaan ci jàng yi macha allah neex na. waaw waaw ndeysaan ndeysaan. di nuyu Ahmed Gassama ak di nuyu Ahmed ak nga àndal ñëpp. Ahmed waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay fay nuyu. ngi lay fay bu ah baax macha allah ñu ngi koy teewlu kontaan nañ bu baax. waaw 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 kay ñun tam kontaan nañ baax ci teewlu beeg woote bi. ah di ñaan émission bi ñaan yaa ko ay ati at. ah allahumma amin allahumma amin allahumma yàlla jëmal la kanam. allahumma amin allahumma amin ngeen yàgg koo fekkee ak tal waaw. waaleykum salaam. waaw na nga def waay. waaw ñoo gën a kontaan. waaw waaw waaw. waaw. waaw waaw. waaw kooku sama yaay la. Adja Xujja Jàllo. allahumma amin allahumma amin. allahumma amin. allahumma amin. kontaan nañu trop kontaan nañu. waaw waaw ñun tam lu kontaan xol seet nañu na baax bi ci teewlu beeg. yàlla na yëf yi gën a soob ca kanam rek. allahumma amin allahumma amin. ba gën ko gën a mën a gën ko war a man waaw allahumma amin. yàlla wéral baat bi. allahumma amin Amiin. allahumma amin. ah salaamaaleykum. waaleykum salaam. ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu wér. nuyu naa leen. alhamdulilah. ma la soxna Awa. soxna xaar na nga def. soxna Awa Guèye. ah soxna awa na moom soxna say woote waaw. soxna Mor Gassama. waaw waaw. Mor Gassama ngay waxal. allo waaw. waaw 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 ñu ngi kontaan. ma la soxna Mor Gassama. ah. ma soxna. waaw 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 man ngay waxal. yéen a ci jaar. ah. kontaan na ci émission bi. waaw waaw ñu tam kontaan nañ bu baax ci woote bi ak teewlu bi. yàlla yàlla wéral baat bi. allahumma amin allahumma amin. ngeen ko yàgg na sax année. allahumma amin. kontaan nañ de. waaw waaw ñoo leen gën a ah jàng yi neex na. ah jërë ngeen jëf. kontaan nañ bu baax a baax. waaw waaw yal na yàlla. yéen ñaar yooyu ñëpp. waaw ñëpp xaar jox la baay. baay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Gassama. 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 alhamdulilah. alhamdulilah. alhamdulilah suñu waay jur la. Ah. Moussa Gassama ci bëdd. maa ngi leen di. maa ngi nuyu. ñu ngi lay fay. di leen siyaara. ñu ngi lay delloo ziar. di leen ñaanal yàlla jàmm. allahumma amin allahumma wàllu ëllëg wér. allahumma amin. di ñaanal rajo bi yëpp. ah allahumma amin yàlla. li ko tàmbalee ci kilifa gi ba ñu suuf. bàyyiwuñu kenn. ak ñuy déglu yëpp. di sant yàlla nag bu baax a baax. waaw. kon moom suuf daal wax naa sal bi daal day daj. ah ñooñu fi nekk teew ci rajo bi sama njaboot lañu. maam boobu mooy sama doom. waaw buñ ci def ñëpp samay doom la ñu samay sët. ñoo nekk ci rajo bi di wax ak yéen. kon dañ doon maa ngi nekk fi nag. di sonn ci tarixa bi ba léegi. suñ doole jaax na. ñu wëtu nit ñi. ci nekk di ci nam na bi ba taxaw ci rajo bi tey ji di wax. suñu xool seen nëbb yi.
yal na yàlla jàppale ni yal na jàppale kontaan nañ suñu xol tool yi jaay ngeen jëpp yal na yàlla jàppale jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaw itam yàlla doolu la leen bu baax waaw salaamaaleykum yàgg fi lool itam waajur wu ñuy tiitaloo la salaamaaleykum waaleykum salaam waaw maa ngi ñu ngi lay dégg salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi lay dégg waaw man nga Fama Gueye Fama ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu nuyu la ziar bu baax a baax alhamdulilah alhamdulilah émission moom neex na macha allah waaw ndeysaan ndeysaan neex na trop ñu ngi koy déglu bu baax waaw waaw jërëjëf yàlla rafetal ci bi kontaan nañ bu baax ci déglu gi teewlu gi ak woote bi macha allah wax dëgg yàlla neex na trop macha allah wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax ndax kontaan nañ bu baax a baax macha allah wallaay waaw kon su ko defee waaw salaamaaleykum waaleykum salaam maam naa defaay waaw sëñ Mor baa yaa ngi ci am baax a baax ñu ngi ci jàmm bu baax ñu ngi leen di ñu ngi allo allo waaw ñu ngi leen di ziar di kontaan bu baax téléphone ci bi biir wala maanaam tudd ci waaw allo allo waaw ñu ngi lay dégg waaw maam na ngeen def ñu ngi sant bu baax waaw maa ngi leen di ziar bu baax ñu ngi delloo ziar ñu ngi di delloo wax di kontaan nañ macha allah ci émission bi waaw xanaa dañ leen ñaan yàlla fan mu gudd rek wante bi sutura allahumma amin ñu bokk li ngeen jublu itam te xam ne moom ngeen xool yàlla na yàlla teg ci loxom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu macha allah ci émission bi yow moom tabarakallah macha allah dañuy wax ne yow moom dañ lay sago waaw yàlla na yàlla guddal sa fan ci respecté ak mboolem ñi nga àndal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw fépp foo xam te ni ñu ngi koy dégg jàngkatal yàlla nañ leen ko dégg mbaa ngeen dem ba sut foofu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw incha allah ñoo kontaan nañ kon xaaral ma jox la imam asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam kooku mooy imam Baye Makumba Gueye ci bëdd imam bu bëdd asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam Baye Makumba maam waaw na ngeen def ñu ngi sant yàlla bu baax ñoo ngi lay ziar bu baax ñu ngi leen delloo ziar di leen ndokkeel ci waa ci émission bi yaag oustaz Ahmed fa tabarakallahu suñu xellu dal dafay daj suñu xel daj na bu baax a baax gis nañu seen taxawaay yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla yokk seen xam-xam kontaan nañu bu baax ndax xam na ne li di yëngu am na nu ñu ngi ci remplacé Mouhamed nag moom neex moom fa tabarakallahu moom daal na gën a góorgóorlu rek déglu nañ ko bu baax a baax a baax yooyu itam déglu nañ la ak xale yi nga àndal yal na yàlla dafa leen jàmm dafa leen cet ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fi rajo Ngaye nag ñun amuñu seen pay xanaa ñaan yàlla rek demal dem ba mu nekk télévision ndax moom mooy rajo askan wi ah fa tabarakallahu ñoom rek la ñuy bëgg nag waaw fa tabarakallahu moom daal rafetlu nañu bu baax a baax a baax seen taxawaay lii moom dafa leen kenn defal ko Kajoor tabarakallahu doom ñi mel ni yéen moom fa tabarakallahu ñëpp bëgg nañ ko yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen noo ngi nuyu itam kooku nga xam ne moom moo def émission bi di oustaz moom itam nu ngi koy jaajëfal ci invitation bi ñu invité ndax suñu doom ngeen suñu jarbaat ngeen suñu lépp ngeen kon émission bi dañ ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla def at mu nekk daal ngeen gën koo mën at mu nekk ngeen gën a am kattan gën a am yër gën a am yokk xam-xam li ngeen waxoon ren ngeen wax di ngeen lu ko ëpp ci jaay ne bi lu ko baax waaw kon bañaa nga tax benn ci sama buntu bitig bi waaye xam naa dañoo amul ligne Babacar ak Goot ak Mbay ñoo ngi sa buntu ba di leen xaar waaye dañoo amagul ligne waaw te nga bi ci gars yi asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam ñu ngi delloo ziar bu baax ci
bis ko tedd bi waaw ñuy wax ni kooku noonu tamit suñu séeréer la bu baax a baax waaw di la nuyu bu baax di la ziar yàlla defal la jàmm ak xéewal ndax maam moom wax dëgg fa yàlla ku baax la nit ku yaru la ku tey ku maandu wax dëgg fa yàlla yàlla la yàlla defal baam li nga bëgg yaa ko xam yàlla la ko yàlla defal waaw jërë ngeen jëf wax dëgg yàlla kontaan nañ ñun tamit ci woote bi ndax ak yëg kenn mënu koo fay te it ñu invité la rajo say njaboot woote ñun samay mag lañ ak sama soxnaak samay waajur ak samay kilifa ak imaam wax dëgg yàlla imaam mu dëkk ba rek bu woote woon wax dëgg yàlla waaw àdduna asalaamaaleykum asalaamaaleykum xam naa mu yëkkati kàddu gi tuuti rek salaamaaleykum waaw xam naa kàddu gi xaw naa suufee tuuti dégguñu la bu baax mu mel ni dem na waaye ñu ngi koy xaar bu ñëwaatee ci 88 628 16 50 incha allah buñ duggee ñuy xaw a yëkkati kàddu gi tuuti rek incha allahu rabbi waaw kay Mamor. waaw comme li ñuy wax rek ni àdduna luy doy amu fi waaye lu ñuy doyloo moo fi am ndeysaan macha allah li ma la wax ni la bu imaam rek woote woon dëgg yàlla ndeysaan sedd na xol wallaay mel ni am na ku ñëw 88 628 16 50 asalaamaaleykum asalaamaaleykum Gallo dafa mel ne retour bi xaw naa faible de asalaamaaleykum waaw Mamor ndeysaan yaa ngi ci lu am solo tabaarakallah comme noonu ñu ko waxee rek adduna luy doy amu fi dëgg la doyloo rek ndeysaan fi am tey su imaam mu dëkk bu wootee rek mel na ni dëkk ba yëpp woote nañ macha allah rawatina nag suñuy waajur ak waa kër gi suñuy soxna suñuy mag ñëpp woote loolu ñun sedd na suñu xol ndeysaan macha allah kum seddul sa xol la neen yaakaar naa ne du sedd sa xol macha allah macha allah kon nag macha allah ñuy jéggulu tam ñi nga xamante ne ñi ngi ci ligne bi waaye woote moo demee noonu moo jafe ndeysaan ay nit bu ñuy wooteendoo waxuma la ñëpp jotandoo waaye kenn jot sax day jafe ndax day jafe lool tabaarkalla loolu la waaye yéen a jéeg yëg-yëg bi rek rëy na si ñun ndeysaan tabaarkalla wallaay ndeysaan macha allah ci dugg ba wax dëgg yàlla li nga wax rek bi imam dugg see sa waajur dugg si macha allah loolu rek dafa lu yéeme la lu yéeme la macha allah te dafa feeñal lu bari ci li nga commencé bi ni commencé waxtaan bi ndax dara gënul rafet nga nit ñëw ci rajo bi toog ñi ko gën a sës njëkk a woote ndax Alaaji Abdu da ko waxoon ni bu ne nit baax na ko mbokk ña wax waaye tey ji mënoon nga dugg ñeneen woote ñu bokkut ak waa kër gi waaye waa kër gi bu njëkkee dugg tabaarakallah firnde na ni ñi ngi bàyyi xel émission bi waaye yow mi jóg ñëw itam am nga loo leen jaral macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla sàmm macha allah loolu ay signes yu am solo la ci ñiy déglu ay signes la tam yoo xamante ni ci ñun ñi teew ci plateau bi itam loo xam ni lu leer la macha allah yal na yàlla dollee taxaw oustaz macha allah moom itam tabaarakallah xam naa saa waay mi ngi may tàllay loxo rek moom doy na war daal waaye oustaz moom itam ñëw na ci yenente bi ñëw boo xam ni tabaarakallah man xam naa ni moom ay 30 minutes sax doy ci moom faaw ñu am 2 heures de temps boo xam ni dañuy toog déglu oustaz macha allah ndax tabaarakallah daal affaire yi yéeme na Mamor daal xam na Mamor daal mu ngi nii oustaz nee na bi mu ñëwee dafa gis leer gën a yokk waaye oustaz du yaa seetlu sa bopp loolu man moo ko seetloo yàgg na macha allah ñi ngi bég baax a baax ci ñëw bi nga ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz yow itam tàgg yenent bi fan nga ko commencé maanaam waxtaan bi ngay def nii waaw xam naa tamit du ñàkk nga may ma maa ngi koy jégalu waaw temps bi jeex na parce que émission rajo la bu ndeysaan bi xasee jeex rek amatul continuer dëgg la waaye ma nuyoo rek nuyu waa kër gi ñëpp ñoom it ndeysaan macha allah bi may génn di leen tàggu ni leen damay ànd ak oustaz Mor dëgg la nga baalu ma nuyu leen nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi yëpp incha allah mu gaaw tuuti rek incha allah Mbenda Fall mooy macha allah waaw soppe Mamor xam na ko ndeysaan muy koo xam ne day dafa jeex ci Mamor ci di ko diglu saa su ne ndeysaan rek la ma seet si moom borom kër
suñu bàjjan ojju moom it di ko sopp Serigne Babacar di ko ndeysaan sopp Seex Sidi Hadji Malick ndeysaan ñoom Anta Dieng ak ñeneen ci kër gi ñëpp bàyyiwuñu kenn ndeysaan ci gën a mag daal ba ci gën a suuf bàyyiwuñu kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wallaay ndeysaan ñëpp jàmm ndeysaan di wax ni tagg yonent bi mën naa ni li ma ci jot a xam mu bari ak mu néew yenn yi ndimbalu yàlla la ndeysaan yeneen yi ci desit Oustaz Mor mii laaj nga ma question boo xam ne moo waral réponse bi ndeysaan moom ci boppam ndax bi ma demee Thiès fekk maa ngi nab nabi ci téere yi moo ma woone ma war nga mën a tagg yonent bi ndeysaan war nga mën a def gàmm tabaarakallah Oustaz Mor man bëri ma xam-xam de mu ne ma jéemal boo jéemee man ndeysaan du koy caaxaan lu mu la wax rek ndeysaan kon ginnaaw yàlla ak yonent bi sabab bi ci moom mii la jaare ndeysaan ñu sopp yonent bi bëgg ko yaakaar ko tax sëg du rek ñuy bay ci tool bi li nga xam ne moom lañ ndeysaan oustaz xam naa dinaa leen ñaanaat benn émission boo xamante si nii yéen ñaar lay doon bu soobee yàlla ba mu dama yaakaar waxtaan lay doon Mame Mor ñu de am parce que fi nga dugg nii fu am solo la te yàlla dogal na temps bi mi ngi jeex te dañu war a dem jëli xibaar yeeg yooyu Mame Mor bu ko defee incha allah sa kàddu gu mujj ci rajo bi tey. waaw kon su ko defee sëñ Modou. dañ lay sant bu baax yow it amuñu sa fay suñu wóolëre nga suñu xarit nga macha allah. émission bi ndax li mu sës ci julli gi. xam nga ñu bëri dañuy bëgg émission bu sës ci julleek parce que moom la nit ñi gën a mën a suivre ak yeneen ak yeneen. dëgg la waaye mënoon nga bala ñu bëri woowee wax dëgg yàlla nga fecc kóllëre. ndeysaan sàmm sa kóllëre moo tax. macha allah nga fàttali ma ni ma kat bis ba kat yéen lañ ko bàyyi xel. macha allah wallaay kon ñu ngi la ciy sant la ciy gërëm. jërëjëf sant waa groupe bi waa rajo bi yëpp di ñaan yàlla defal leen yokkuti. macha allah di ñaanal di sant mboolem ñi fi woote mboolem ñiy woote ca jotuñu. macha allah di ñaan yàlla suñu borom fayal ñu leen. di ñaanal yàlla suñu waajur woowu. ndeysaan yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool ak wér. macha allah Gallo ñoo ngi jégalu bu baax a baax xam naa Matar Ndiaye maa ngi koy sant moom itam de moo ma indi ba fii ci rajo bi sànq bu dul woon ak moom tardement mën naa am waaye tey jii itam muy waajal benn tàkkusaan ci ngoon gi tey jii yal na ko yàlla àggale yàlla barkeel ko ñu ngi koy ziar bu baax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.